bismillahi irrahmani irrahim an utbata bni abdin jële nañ ci sayiduna utba doomi abd radiyallahu an yal na yàlla gërëm ko anna rasulallahi naka suñu sang yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama qaala wax na law anna rajulan su doon benn waay yaxirru dafa rot ala wajhi ci kanamam sujjóot min yawmi wulida depuis bés biñ ko juree ila yawmi yamuutu ba ca bés ba muy dee taaw dundam yépp mu paase ko ci sujjóot fi mardatillahi te ngërmande yàlla rekk tax wutut ca ku ko gis wutut ca ku ko xam wutut ca ku ko dégg yàlla rekk la cee wut ngërëmam azza wa jalla la xaqarahu kon mu xeeb ko bu yowmal qiyaamati bu yowmal qiyaame rawahu ahmadu wa tabaraniyu fi fil kabiri nee na su fekkoon ne doomu aadama bi ba mu juddoo ba bi muy dee dafa passé temps boobu yëpp ci sujjootal yàlla xam nga waxut sax ci jaamu yàlla rekk waaye jaamu gi gën a fort ci jaamu yàlla yi nga xam ne bu ca jaam bi nekkee mi ngi ci position bi mu gën a jege boromam tabaraka wa taala te mooy sujjoot aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajidun aqrabu ma yakun position bi nga xam ne jaam bi ci lay gën a jege li rabbihi ñeel borom wa huwa sajidun mooy bu sujjootee yàlla ne fa wasjud waqtarib sujjootal nga jege yàlla position boobu nee na bu ca jaam ne woon ba dundam gi yëpp jeex te ngërmande yàlla rekk a tax du tee mu xeeb jëf ja du tere mu ngéeju defoon lu ëpp loolu du tere mu gis ne lim waroon a def yëpp defu ko loolu lim ñuy jàngal mooy bu ñu yem suñ bopp mukk ci jëf juñ jëf mbaa wax juñ wax mbaa melowuñ mel ndégam su fekkoon ne suñ dund yëpp ci jaamu yàlla sujjoot lañ ko paase danañ ko xeeb rawatina suñ genn wàllu dund gi nga xam ne dañ koy nelaw genn wàll gi nga xam ne ñu ngi ciy wax ak suñuy xarit ñu ngi ciy fo ñu ngi cay def luñ ca war a def pourcentage bu tuuti bi ñuy jaamu war nañ ko xeeb yokk ko xam ne buñ joxoon yàlla suñ bopp suñ dund gi yëpp du tax ñu jox ko xaqam ñëw na ci xabar ni am na malaaka yu nga xam ne sama borom ba mu leen bindee ba léegi ñu ngi sujjoot duñ yëgati ko mukk lul ba ñuy wal buftu ba bu ñu walee buftu ba dañuy yëgati ko ànd ak tiit dal di bakk sama borom ne ko subhanaka sell yow rekk la ñeel maa abadnaaka xaqa ibadatik dëgg jaamuñ la niñ la waroon a jaamoo kon nag mbokk yi ñu góorgóorlu bu baax yal nañ yàlla dimbale ñu góorgóorlu ci suñ diine jaamu ko ci suñu biir jaamu ko ci suñ biti topp ko ci biir topp ko ci biti te ñu wëttandiku lépp lum tere rawatina nag loo xam ne mën nañoo sax génnee ci diine ji te nag ku seetlu suñu doxalin bari na yu ñuy doxale yoo xam ne bu ñu gisee la ca yonantu wax sallallahu alayhi wa sallam seetlu ko bu baax danañ tiit lool ci suñ bopp waaye danañ tiitit ci suñ njaboot xam ngeen ne ñu ngi toll ci li ñoo tuddee mardi gras tey jii foo dugg ci réew mi ak ci yeneen dëkk sax Sénégal nag moo ci raw jullit yi seen doom yi yëpp dañ leen di boole ci feet googule
te feet gi jamono bi ñu toll ñu ngi ko xamee ne suñ mbokk chrétien yi ñoo ko moom te sax cosaan la jaamukatu xërëmi Rom yi ñoo ko moomoon. ñu daan feete bu hiver bi jeexee. ñu dem nag àdduna di dox ba mu jógee ci jaamukatu xërëm yooyu chrétien yi adopté ko tuddee ko mardi gras, nga xam ne yi ñuy tere ci koor gi ñu war a jublu yëpp dañ ko cay mën a jëfandikoo, ci def ay festivité, ci def ay yëf yu doy waar, nga xam ne moo sës ci àllarba ji nga xam ne mooy bés bi njëkk ci kooru chrétien yi, muy mercredi des cendres. koor googu nga xam ne 40 jours yiñ ne moom la Jésus passé ci désert bi moom la ñuy commémorer, ndax yooyu la wala 40 jours Moussa ya la wala yum ci mënta doon. bu ko defee loolu mooy sës ci Pâques yi ak jamono ji nga xam ne ci lañ wax ne ci lañ rey Jésus ba mu dekki ba yàlla yëgati ko, te xam ngeen ne ñu suñ diine dafa safaanoog loolu. Seydina Isa yàlla ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu. léegi nag loo xam ne moom c'est purement chrétien ci jamono, loo xam ne it ak kéeféer ak jaamu xërëm moo ko sos. ñun tey suñ doom yi maa ngi gis tey ay xaleel ñu leen di solal ci mardi gras yi ay déguisement yuy wane ne sëriñ sàngam la. gis naa ci xale bu ñuy wane mu mel ni mooy sëriñ Babacar ci solin, ma gis ci xale bu mel ni bu ñuy wane solal ko déguisé wu comme sëriñ Muntaxa al Xalifa, ma xale yu waa mu mel ni yëfu jullit yi la. buñ demee ba ñu toll foofu war nañoo tiit ndax chrétiens yi adopté nañ ko def ko seen fête gannaaw bu mu nekkee yëfu bokkaalekat yi ak jaamukatu xërëm yi. ñun tey jël nañ ko, ñoo ko gën a bëgg chrétiens yi. te yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. ku niru la aw nit yaag ñoom a yem, ci ñoom nga bokk. te borom mbir yëpp dañ ñoo tere, waxuma la feete sax, waaye ndokkel yeneen diine yi ci seen feet yi nga xam ne ñoom la ñuy feetee ci seen diine, ndax ndokkel leen ci pas-pas bu yàqu la, ndokkel leen ci weddi yàlla la, ndokkel leen ci lu safaanoog diine la. ñun nag yematuñ ci di leen ci félicité wala di leen ci ndokkel, waaye ñoo leen cay jiitu, ñoo leen ko dàq sax. li ma gis benn professeur fan yële, defe naa professeur Mbaye Thiam la, wax ne suñu administration ba léegi dañ ko décoloniser gut. lu mu jublu ci loolu mooy France bu njëkk pour ñu yónni un Français à l'extérieur ci seen territoire yi ñu coloniser, dafa am lu ñuy tuddee indemnité de naka la tuddati, fàtte naa tur ba. dañ leen di jox ay indemnité ngir lan, li ñuy tukki dem ci barab yoo xam ne seeni mbokk newu fa, duut biir France. yooyu nag taxoon na ñu leen di jox ay traitement ci seen dëkk yooyu ñuy nekk, lu mel ni Sénégal wala beneen dëkk bu ñu coloniser, di leen jox kër, di leen jox voiture de fonction boo xam ne sax
bu ñu paree moo leen di yóbbu di leen doxal seeni soxla, jox leen ñu leen di toppatool seen biir kër ak seen lépp. mu mel ni lool bi ñu amee indépendance dafa des ba léegi. fan yi jamono yi ngeen dégg Macky di wax ci wàllu voiture gouvernement yeeg yu demee noonu, yooyu yëpp ñu war ko dindi. dégg nga suñ ko mënta dindi ba mu jeex ñu wàññi ko, yemale ko ci ñi nga xam ne mënuñ ko ñàkk, te ñu yemale oto yi sax yaay yenn privilège yi ci wàllu kër yeeg wàllu nangami. mu mel ni colon yi ñiñ fi daan indi, mu ne nag ba léegi looloo fi nekk, décoloniser wuñu administration. privilège yi administrateur coloniaux yi doon am, yooyu administrateur colonial bi nga xam ne moo fi nekkoon, lu mu daan am ci privilège loolu la suñu nguuru tey am, te nee na jaaduwut, te wax na dëgg. naka noonu tamit suñu feet yi yëpp ay feet colonial lañ, ndax colonisateur bi ñu imposé diine mu christianisme, bi ñu joxee indépendance, feet yi moom daf ko fee bàyyi, di fi bàyyee culture am, ba nga xam ne koo gis ma nga foog ne ka ko colonisé woon moo baax. bu nit rafetee civilisé set sax ñu ni diw dafa tubaabe. xoolal complexe d'infériorité boobu. boo xoolee tey ci suñu calendrier bi feet yi yëpp ay feet catholique la, feet chrétienne la, ci dëkk boo xam ne wax nañ ne plus de 96 ou 97% ay jullit lañu. loolu nañ ci bàyyi xel. waaw, fexe ba génnee ci suñ njaboot, génnee ci suñ bopp, waaye taxaw ngir nguur gi dindi feet yooyu le, parce que dëppoowul ak suñu aada, dëppoowul ak suñu cosaan, dëppoowul ak suñuy pas-pas. ñaan suñu borom wan ñu dëgg muy dëgg, te jàppandal ñu ak toppam, wan ñu neen muy neen, te warsagal ñu ak bañ a defam, warsagal ñu ak teetam. ñu ngi ci weeru rajab, ñu ñaan yàlla barkeelal ñu rajab, barkeelal ñu shaaban, te yàggale ñu ci ramadan. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. amin.